asalaamaaleykum àdduna comme d'hab Mr Thiam ngeen foofu family 221 TV guys comme ni mu koy waxee tous mes respect guys tey non damay rey ba pare balaa may tàmbali quoi parce que affaire kilifa bi Adji Sarr saison 2 laa koy tuddee xaw ma ban titrage laa koy jox sax woonu quoi mais bon gars yi tey gis nga démb def naa ci benn chronique quoi ma ne mbirum kilifa bi balaa ma ciy wax faaw ma déglu version kilifa déglu version ñaari partie yëpp quoi moo xam kilifa la moo xam gaañ bi nga xamante ne moo doon filmé la quoi mais bon démb def naa ci vidéo mu ci defee chronique sànq maa ngi gis benn message am benn internet bu ma ci saaga aw fu ñaaw mais bu amul problème liggéey chronique moom moo demee noonu quoi ñi dañu d'accord ñi duñu d'accord quoi may leen dina ma bett trop su fekkante ne kilifa liñ koy jiiñ en réalité lu am la quoi ma ne dina ma bett trop mu nekk une réalité quoi mais bon lu mënoon nekk la comme lu bañoon mën a nekk la gis ngeen sànq kilifa génn bëggoon def benn point de presse mais malheureusement da ko mujj bàyyi parce que contexte Covid bi ñu nekk moo tax quoi mais néanmoins def na benn waxtaan bu ndaw ak askan wi pour leeral mais kilifa waaye ji nga xamante ni moo la bëggoon tegdil doon la filmer te yëguloo ni mu ngi lay filmer mais est-ce que doo ñu wax tuuti ci waa ji ak moom mooy kan. Cheikh c'est quelqu'un boo xamante ni bi ñu xamante ak moom ça date de 20 ans ñu séq façon teraanga bu ne. lu tax ma teg fa sama baam mooy ni que tey Sénégal wala ku mu mënti doon buñ la bëgg a yàq rek ki la gën a jege fa la ñuy jaar wala tout le temps mbetteel boo koy am rek ci ki la gën a jege wala ku gën a wóolu rek ci moom mu koy am kon gars yi nañu moytu di bàyyi xel suyu bëri surtout nag bu ñu nekkee un homme public surtout nag bu fekkatee ne ni dañoo nekk activiste nekk en face ci régime bi nga xamante ni mooy le régime actuel mais foofu doyul kilifa nga ne kaa bi nu mu demee est-ce que dooñu ko baax wax tuuti ñu mën ci def jàng. Cheikh moomu ñu seq mbirum jaay oto mu gis sama benn oto mu bëgg ko mais malheureusement tombé wuñu d'accord ci prix bi ba keroog mu gis sama benn oto Hyundai Veloster j'ai les papiers avec moi. su ma comprendre mbirum oto la c'est une affaire privée entre yéen ñaar déjà waa ji erreur bu mu njëkk a def mooy mi ngi filmer kilifa en son insu boobu la waa ji erreur boobu loolu la njëkk a def ba pare boo nga xoolee vidéo bi démb bi mu ngi ciy wax ay mburu xaw ma ki ko waxul di jëndil passeport diplomate xaw ma juste truc genre visa xamatu moom mi ngi gën a dugal boppam ci loo xamante ni compulsible mais bu subaa comme ne ko gars yi di wax bu subaa lay comprendre kon mbirum jaayam oto la moo dox ci diggante kilifa ak waa ji ñëw di ko indil xaalis ci diggante boobu noonu waa ji profité di ci cabaxal ay mbirum visa ki mbiru yóbbu sama dem urgence du coup boo xoolee scène ba nu mu demee rek automatiquement da ngay naan kon kii dafa indi xaalis pour fay kilifa mën ko lijjantil visa mais tamit li kilifa wax lu xel mën a nangu la koo xamante ni danga koy lijjantil visa jafe naa ni ñama woote consul naan ko ñama woo consul di ko wax ay waxu mbirum dil pour visa wala nu mel ak consul yi ni ñu stricté ci mbiru visa waaye kilifa da ngay bàyyi bu sedd wala da ngay poursuivre waaj. ah duñ ci génnee noonu du yombee noonu dinañu ma wax ce site va me dire quand est-ce que j'ai été un escroc et ce site va me dire aussi quand est-ce que j'ai trafiqué de visa. dóor fayu la nar a doon parce que kilifa narul lâché et c'est normal parce que yu mel ni dafay amee yu mel ni bu amee parce que ba léegi waa ji dégluguñu version waa ji version kilifa rek la ñu déggugum ci loolu la ñuy sukkandiku pour wax et je pense bien que dëgg bu toppee ci ay nopp rek war nañ xam nag kàddu gu dëgg la wala du kàddu yu dëgg et je pense bien que à travers génn bi nga xamante ni kilifa génn na ko tey conquérir na nit ñu bëri concourir nañ si ñi nga xamante ne ñu ngi doon dute donte nag du ñàkk ba léegi dina am ñoo xamante ni dañuy continuer di ŋàjj si kilifa dañuy continuer jàpp ci
benn mbir mooy ni que kilifa dafay trafiquer visa mais man je trouve normal que kilifa mu dem jusqu'au bout parce que yu mel ni bu amee il faut dossier bi ñu jëm ko jël mettre ko au devant de la scène comme affaire Adji Sarr nu mu demee rek Ousmane Sonko président Ousmane Sonko bëgg ci dem jusqu'au fond kilifa tamit narul lâché dafay dem jusqu'au fond parce que il faut que mu seetal deram parce que wax naa ko dem may leen li ça va au-delà de sa crédibilité ça va au-delà de sa carrière musicale ça va au-delà de sa carrière activiste gis nga sax nee na dina stand by li nga xamante ne mooy yëngu-yëngu mu ngi koy am ci biir Y'en a marre ne serait-ce que pour bañ a jeûner gars yi quoi parce que mënul nekk ci lii après dem ji ànd ak gars yi nekk ci leneen muy am benn mu xaw a yàq image yu Y'en a marre à travers concept bi nga xamante ñoom ñu ngi koy déroulé te Sénégalais yi naw leen ci loolu en tout cas gars yi déglu nañu kilifa en attendant ñuy déglu l'autre gars ak bonne version la ñuy indil je pense bien que xel commencé na tàmbali leer ci mbir mi ak lu ko waral wax naa ko démb fu mu nekk nii ku am benn taxawaay boo xamante ni taxawee nga ko Sénégal fais attention parce que dañu juma xool par tous les moyens bu ñu daggee si baat wala ñu dagg say tànk en tout cas lii ça revient à dire que kan la ñu war a wóolu bu fekkante ne sa xarit dëgg moo la ñame teg lii léegi kan la ñuy wóolu Sénégal kan la ñuy wóolu man kan laay wóolu yow mu may suivre kan ngay wóolu kan la ñuy wóolu lii day dem ba dafay du yem si ñaari nit mais dafay dem ba day yàq société nu muy yàq société mooy kenn dootul wóolu kenn te société bu demee ba kenn wóolatul kenn rek laa yaa catastrophe en tout cas kilifa jaajëf ci leeral yi nga xamante ni génn nga may ko def ko pour askan wi am li nga xamante ni mooy lu dee ci problème bi di la wax na nga gën a moytu nga gën a vigilant nga gën a prudent ndax une fois de plus n'est pas coutume